su ko defee mboolem bagage yu yoroon seen macha allah ñëw jébbal ko daara su ko defee parce que fi mu nekk nii nit ñi li nga leen di tere yàlla di leen ko tere nga war ko wàcceeg ñoom du la dégg mais boo leen ko wonee rek maanaam tey jii dinañ xam ne daal ca dëgg-dëgg maanaam lii ay caaxaan kese la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax lii wàllu gàllaaj bu ñu ko xamoon dëgg-dëgg kon gàllankoor lañ koy wooyee waaye kenn du ko wooyee gàllaaj ndax li ko waral mooy dafa lay gàllankoor sa diggante ak sa borom boo nee yàlla iyyaaka na'budu yow rek la ñuy jaamu wa iyyaaka nasta'iin ci yow dañuy sàkku ndimbal maanaam wax yooyu du nekk wax ju dëgg léegi nag su boobaa boo nee yàlla ihdina siraatal mustaqiim nga teg ci yoonu jub yow moom yàlla du la jubal ci ak képp ku mel ni yow gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen weddi njabarkat yi ak xërëmkat yi parce que li koy waral mooy nii dañ lay tumaateel rek ndax boo tekkee sa galaaj nga jàpp ne dañ lay takk nga ne léegi sooy xëy nga takk sa galaaj jàpp ne du am benn problème bi du jóge ci yow parce que yow da ngay moytu ak li nga takk sa galaaj yëpp nag da ngay moytu waaw mais problème bi ci sa adversaire lay jóge ñu boole leen ñaar yóbbu leen gendarmerie wala police boo agsee balaa ñu la dugal ci violon bi benn waay moo lay tekki sa galaaj yow nga tekki galaaj sànni fële kon perte nga foofu kon foofu galaaj mënu faa régler benn problème su ko defee boo duggee ci violon bi nag li ngay wax mooy fii de moom yàlla rek fi sës quoi waaw yaa ngi soog a gëm yàlla nag nga dégg mu naan fii nag kay moom yàlla parce que li nga yaakaaroon dindi nañ ko maanaam dindi nañ sa galaaj léegi sa yaakaar tas na léegi boo feebaree nga dem hôpital liñ leen ñu ko wax mooy waa ji bu excès moom docteur bi da jël ciseau kaj saa de galaaj yi fële kon léegi mënu laa dimbali ci wàllu feebar léegi mënu laa dimbali kaso mënu laa dimbali ci wàllu feebar léegi mu def troisième point mooy nga war a dem Màkka ñu la yaay yow de fu mu nekk nii nag maa ngi lay xamal mbir parce que boo demee Arabie Saoudite ñoom bëgguñu galaaj yàllaa ko bañ moo tax ñoom ñu bañ ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk su la ne dara tekk sa galaaj yëpp dajale ko takk ci mbuus daal di koy dugal ci tiroir bi teg ko léegi dugg ci avion bi c'est rek avion ak ni mu wóor a dégg yaa ngi dégg dugal la ay 1000 kilomètres ci kaw jaww ji nga ànd ak ñoo xam ne yaa ngi dégg ñëpp teef yeeg yaa ngi dégg awliya seytaan yeeg ñi nga doon ragal yëpp bay takk galaaj yaa ngi ñoo bokk benn avion nga dem fekkaat fa ñeneen ñu gën a garaaw noonu ci biir Makka ay millions ci ay nit ngeen nekk fekk tawaaf du nang daw ba tas gis nga boo weddiwul sa galaaj yooyu nga dellu siwaat ba fii takkaat say galaaj yow musurik nga boo dee safara nga dem su yeboo nga aj fukki yoon juróom ñaar amul benn jël nga daan gis ne kon doomu aadama yi nañu leen yee ci ànd ak yàlla moo gën a yomb ànd ak jinne ndax jinne day wor doomu aadama dafay wor kon ànd leen ak seen borom ndax yàlla moo leen mën a xittal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yàlla tëlewul ci ñun ñoo tëlee ci moom ndax yàlla dafa wax ni moom ku jige la képp ku ko woo dina la uyu waaye na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu raat lay dimbali moo tax woote bi ngeen gis ni woote la boo xam ne woote tawxiid la woote la boo xam ne dafay woote ci wéetal yàlla ngir baatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yow rek la ñuy jaamu ci rek la ñuy sàkk ndimbal loolu ngeen di wax yàlla ci Faatiha bi yaa ngi dégg nga wér ci lu nëbb ak ci lu feeñ su boobaa yàlla teg nga ci yoonu siraatal mustaqiim waaye boo takkee say gàllaaj dugg ci jàkka ji nii maanaam di julli maa ngi lay xamal ne julli googu da ngaa mel ni portable bu abonné am crédit mais am loo réseau soo wootee kenn loolu xam nga ñaan yi doon ñaan ci jàkka yi liggéey bu ko yàlla nangu woon kon coono yii ñuy dégg ci réew mi du am kon boo demee hôpital ñu néew nga fa fekk ñu feebar boo demee kese bu nga fekk kenn ndax Faatiha dafay jubal ci doomu aadama Faatiha dafay joxe xéewal Faatiha daf lay tàggalee koy réer yi Faatiha daf lay yokk loolu yëpp mu ngi ci biir Faatiha kon Faatiha ku mu nangu ci yow da nga war a nekk nit ku génn ci tumuraanke nañ ci bàyyi xel bu baax loolu teraanga bu rëy la boo xam ne yàlla wàccee na ko ci alquran maanaam ñu war a xam nu ñu koy dundee su ko defee yàlla téer ñu boppam ci lu yomb mu ni bismi mu ni maa ngi tàmbali mu ni laahi ci yàlla bismillahi boobu daf lay génn ci bokkaale comme kuy bokkaale dugaguloo rahman dafa nekk tur boo xam ne melokaan boo melokaanoo rek yàlla ànd ak yow tuddoo boo nekkee muslim yàlla ànd ak yow boo nekkee muslim musrik yàlla ànd ak yow boo nekkee musrik yàlla ànd ak yow boo nekkee nit ku réer yàlla ànd ak yow boo nekkee yéefar yàlla ànd ak yow boo nekkee nafeq yàlla ànd ak yow boo nekkee rabaaj yàlla ànd ak yow boo nekkee siyaatal ins yàlla ànd ak yow boo nekkee awliya seytaan yàlla ànd ak yow bu dee da ngaa gumba tëxlu yàlla ànd ak yow même dof yi yàlla financé na leen boo réeree sa biir diine sax yàlla jox la ngelaw loolu kon pour nga xam ndax li nga yor
positif la wala négatif ndax li nga yor baax na wala baaxul il faut nga delluwaat ci téere bi yàlla waxoon ba lazina yumsikuuna bil kitaab li nga tënk ci téere bii nga xam ne maa faratnaa fil kitaabi min shay bàyyi moo dara ci téere bi ngay soog a xam ndax yow groupe bii nga bokk maanaam positif la wala négatif mais tant que duggoo foofu doo ko mën a xam léegi nag rahman ar rahim bu ñu eggee yomal xiyam la foofu nag yàlla daf ñuy prier pour xool ñan ñoo nekkoon jullit ñoo ñooy dem àjjana waaye naafeq safara lay dem rambaaj safara lay dem seetna is day dem safara aw yaa seetaan day dem safara musrik day dem safara ñi gumba tëxlu dañuy dem safara ñi dof dof la ba yàq seen xel dañuy dem safara ñu réer seen biir de ñoo ñooy bari ci safara muslim rek mooy dem ak yàlla yërëm nañ ci bàyyi xel bu baax su ko defee nag rahman ak rahim moom noonu la léegi nag xam nga yàlla xamal loolu nag moo tax nga ne ko alhamdulilahi rabbil alamin alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin kii borom bi nekk te boo santee sa borom yàlla yokk la ay teraanga yokk la ay xéewal la waral nga sant sa borom yàlla dana yokkaat loolu kon Fatiha kenn war a koy jàng di tumuranke loolu mooy nga xam moo ci nekk nga dellu si ne ko rahman rahim mel ni ku yéemu ci ni la yàlla xamale diggante ñaari rahman yi ak rahim yaa ngi dégg nga soog a ñëw ne ko maaliki yawmi diin lu muy tekki keroog bés pente kenn du buur ku dul yàlla képp ku gëm ne yomal xiyaam yàlla rek kay buur fekkoon na nga gëm tey ne yàlla rek kay buur nga soog a ñëw nag ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in foofu la problème bi nekk yow rek la ñuy jaamu ci rek la ñuy sàkku ndimbal waaw léegi loolu boo ko waxee sa borom yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy sàkku ndimbal takk say galaat wax ji est-ce que dana nekk dëgg boo ko waxee yàlla yore say xàmb est-ce que wax ji dina nekk dëgg soo waxee loolu yàlla mu nekk dëgg boo ko ne ihdina siraatal mustaqim nga teg ci yoonu njub yow yàlla dana la jubbanti ak képp ku nga mel ni yow ndax ihdina nga wax kon ni nga bokk connexion ñoom ñëpp noonu la ci kàttan yàlla subhanahu wa taala léegi nag ihdina siraatal mustaqim nga teg ci yoonu njub yàlla dana ci teg mu ne siraatal lazina nga defal ñu xéwal siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin nga tàggal ñu ab way réeri xoolal ñaan gu rëy gii rek doomu adama yi ni ci tëlee lii bu ko yàlla nangu woon est ce que coono yii ñuy wax ci dëkk bi dana am est ce que coono yi nekk ci adduna bi jullit ak ni ñu sonn nii est ce que dina nekk déedéet alors du am dafa fekk ni doomu adama yi li ñuy wax nekkul dëgg ci ñoom loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais yàlla képp ku ko wax dëgg mu defal la boppam kooku amul benn werante amoo kattan ci lenn mais boo waxee yàlla dëgg rek yàlla subhanahu wa taala mu daan leen situation yomb loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te xam ne yàllaa ñu mën a suturaal yàlla moo ñu mën a dimbali loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk jabarkat yi baaxuñu tey baaxuñu ëllëg Sénégal nag surtout Dakar bi ngay gis nii dafa bëri ay jabarkat lool xoolal ni ñu mel ci télévision bi rek kenn ku nekk naan am naa lam boo xam ne su ma la ko defalee yaa ngi dégg kii naan am naa jaaro su ma la ko defalee kii naan am naa ay pétaw su ma la seetalee fenn rek kenn du ci wax dëgg ci ñoom gëm leen